الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen tey di guddik fukkeel ak benn gi doon ñeenti rakaa bu nga tari ci faatixa benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, kaafiruuna juróom-ñaari yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon. tey di guddik fukkeel ak benn gi doon ñeenti rakaa bu nga tari ci faatixa benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, kaafiruuna juróom-ñaari yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon. su noppee mu tekki laa xawla wala quwwata illaa billahi aliyyil asiim juróom-ñaar fukki yoon. bu noppee mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon. sëriñ bi nee na koo def balaa ngaa jug fi nga doon jullee des na la jégal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, te laaye bu ci ne des na la defal jaamu yàlla am at. suñu yóbbul tey da doon safaanub li nga xam ne mooy yiwu koor. safaan bi mooy nit ku bëggoon a jëw ci bëccëgu weeru koor mu wax ki muy waxal ne ko kon dama woor nan ko denc ba ma dog. lu mel ne ci ne ko nit ñi waxee kaa bi duñ ko wax léegi dañ bàyyi ginnaaw dog. loolu bokk na ci li nga xam ne moom wàññi yiwu koor lay def, ndax yow wóor na leen ne da ngay jëw li jëw di bon nga denc ko ba ginnaaw koor, te koor lépp lu bon des ko ciy dàq, ndax weer la woo xam ne lu ci waaye ñaan yàlla mu nangu ko. kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel, ñu koy sàmmonte nit ñi bu baax te di ñaan si moo doon koor jàmm ñu فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل الفطور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير. شهد خالق الورى لسائمين. الله أكبر الله